Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Sen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb soo yónnee 10 000 francs CFA 80 francs kese ngay fay waaw téléchargé leen gaaw seen application hey Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat big Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax. Vous offre Summer Fun Show saison 1. Orange Money mooy sunu kalpe waaw dëgg neexul Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxal kalpe bi gën a yomb gën a wóor gën a yaatu gën a noppale gën a xéewale gën a oyof maanaam daal ci gàttal mooy kalpe bi gën ci ñun di ñu jëriñ te duñu sonal bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo yónnee ak a jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb fay sunuy facture te duñu bouger mètre régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex Orange Money nee na du fa yem ak ñun ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fan jëlee xaalis sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne waaye yéen lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw gën a yomb gën a wóor gën a bar Orange Money ak ñun ba géej gi fer am na fu mu commencé mais amul fu mu yem te fu mu yem neex Orange Money moom rek la ngir ñëpp la Orange Money weesu na kalpe. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat big soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñaman xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy ko ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartinée de qualité nutritive et vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex. yow ñamal ba xam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Set naka sell njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na limonio am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manige bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats bi Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg.
chéri kuy waliyaan dama fekk sa dëkk tëggul ak distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. En cette période de chaleur, Cosmaker vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pure qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken loolu moom da ngaa gisul Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi fraîcheur la lay indil. salaamaaleykum alors waxoon nañ leen ko que samedi bi incha allah ñu ngi nekk fi nga xamante ni mooy Saly du ñu yem Dakar effectivement li ñuy def mooy wër fépp fi nga xamante ni am na ay plage yu rafet parce que je rappelle que c'est la vitrine du Sénégal c'est la vitrine de Dakar kon nag moo tax nag tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Saly li ñuy def nag mooy laataa ñuy commencer les jeux dem seeti ki nga xamante ni mooy kilifa Saly mooy kilifa dëkk bi parce que bu ñu yegsee gis nañ ko plage bi macha allah c'est tout propre kon ça veut dire qu'aujourd'hui on a un devoir le devoir primordial de protéger notre environnement léegi nag comme fekk nañ ko mu set incha allah bu ñuy dem tamit on va tout faire pour la laisser comme niñ ko fekkee maanaam mu daal di set wecc nañ àndandoo dem xool maire bi ban taxawaay la am ci jeunesse bi ak naka la yoree Saly loolu moo ñu ñor tey ñu dem xool. alors gis ngeen ko yegsi nañ fi nga xamante ne mooy enceinte mairie bi et machallah non seulement c'est très beau c'est accueillant on a besoin de ça suñu infrastructure nii la war a mel salaamaaleykum voilà je vous l'avais dit tantôt c'est une équipe très dynamique qu'on a trouvée ici pas dans les bureaux mais ci enceinte bi ñu ñuy xaar ça veut dire que monsieur le maire ñu ngi lay nuyu xam naa ko war a dynamique dégg nañ sa jëw ñu ngi góorgóorlu quoi ba yaa ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla mais kontaan nañu tey yegsi fi mais man aussi kontaan naa si dalal leen quand même si Saly parce que man lépp luy bëggal waa Saly rek man loolu moom mooy sama soxla tuuti mooy sama soxla tuuti. balaa ñu yeggali ma gis nag tey sa équipe taxaw brièvement bu nekkee mën nga ñu wax ku nekk turam ñu nuyoon teg ñoom. mais kii mu ngi tudd Bakary Doukara moom c'est un conseiller municipal en même temps moom mooy président commission culture xam nga moom il est moom. culture moom kon moom suñu xarit la ci xol bi la nekk quoi. waaw Ibrahima aussi c'est un conseiller municipal. c'est un grand pêcheur quand même. ah bon waaw nappkat bu mag la. nappkat yi intéressé nañu tamit. si pratiquement commission culture. Cheikh aussi c'est un ancien conseiller. waaw moom yàgg na si équipe bi moom it moo nekkoon président jeunesse et sport mais léegi moo yore formation ak emploi. d'accord macha allah. soo jëlee Daouda Sène bi moom mooy responsable centre culturel bu Saly voilà centre socio-culturel de Saly moom mooy responsable bi moom ak le jeune Babacar très dynamique ñoom xam nga ni nekk bu dégg ba cëg si lii nga xam ne mooy évolution commune bi quoi. voilà ñoom ñaar ñoo nekk ci kii kële suñu grand frère la Cheikh na Doukara mooy moom ak Bakary bi même père que même mère mais samay kii mag lañ sama grand frère la mais aussi côté artiste moom bu ñu koy wax Saly kenn mënu ko wax ci doo woo Cheikh na Doukara. macha allah boo demoon hôtel Framté wala si biir hôtel Royal wala nga dem Saly hôtel wala feneen bu ñu la waxee dañ la naan noo Doukara Cheikh na pratiquement animation yi le matin un peu partout c'est un grand artiste. macha allah xam naa après on va faire benn visite. Jegaan Sène Jegaan aussi c'est un employé. ah séeréer bi ëpp naa fàtt waaw moom aussi mu ngi si état civil ma employé maire bi la état civil la nekk am nañu aussi Amadou Fall moom aussi mu ngi nekk si wàllu sécurité bi. ah c'est important. moom sunu sëriñ la waa Ndiassane la mais moom it employé mairie bi la si ñuy dawal oto mairie bi. c'est important parce que bu ñu ko yegsee comme ni ñu ko annoncé tout à l'heure Saly nekk na foo xamante ne lieu boo xam ne c'est emprunté par tout le monde. à l'image du Sénégal à l'image de Dakar et à l'image surtout maanaam côté touristique bi. c'est très important parce que xam nañ ni touristes yëpp fii la ñuy ñëw du ñu sax wàcc Dakar kon c'est très important xar kanamu Saly. on a trouvé une plage très propre maa ngi koy wax tout à l'heure ma ne bu ñuy dem tamit on fera le nécessaire pour
vraiment niñ ko fekkee ñu bàyyi ko foofu et surtout côté sécurité bi monsieur le maire c'est important qu'on on remercie vraiment et on encourage ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi. Merci beaucoup. Voilà loolu xam naa dañ ciy profité di remercier bon commissaire u dëkk bi muy madame Aïssatou Ka di ko remercier ak équipe bi mu am ci commissariat bi yëpp mais di remercier aussi commandant bi nga xam ne moo nekk ci gendarme brigade de recherche de Saly ñoom it dañ leen di monsieur Seck dañ leen di gërëm bu baax a baax mais di remercier aussi waa SAPCO parce que SAPCO aussi comme ni ko maire bi amee noonu la ko SAPCO amee am na ay agents sécurité yoo xam naa ne boo demee ci place bi ñi fay ëpp ñoom lay doon donc ñoom aussi ñu ngi leen di remercier à Saly en tout cas loolu la maire bi xamoon ci commencement bi ba jël propre moyen pour tabax commissariat bu Saly donc commissariat bu Saly di nga koy bâtiment bi xam naa après sax mun nañ fa jaar ngeen xool ko mais mairie bi moo ko indi tabaxal boppam ci fonds propre commune bi lañ ko macha allah tey na ngeen dalal ñu à travers sama fan show di émission boo xamante ni vraiment ay athlètes surtout ñoo fa nekk nekk émission boo xamante ni même à l'échelle internationale gis nañ ko dañuy nekk tout le temps di tàggat xale yi di dem di leen yar surtout ci fair play parce que fair play mooy maanaam xol bu toj nga nangul sa morom kon loolu je pense que ngeen accompagner ko c'est très important mu amaat tamit benn concert parce que la culture est très très importante dans un pays parce que ce sont des ambassadeurs ñooy tukki tey pour maanaam jaay li nga xamante ne mooy la destination Sénégal kon mbir mi puzzle la tourisme am na ci wàll ci hôtellerie acteurs yi am nañ ci wàll sénégalais yi am nañ ci wàll nous sommes tous des ambassadeurs waaye nag comme yaa fi nekk tey nga dalal ñu monsieur le maire damay bàyyi nga sànni ci kaddu parce que vraiment gan moom xool daal kenn mënu ko tere dina def lépp dina xool dina wax xam nga Saly moom mun nañ jàpp ne c'est une ville particulière parce que boo jëlee quand même commune la comme yeneen commune yëpp même statut bi la mais soo xoolee fréquentation Saly ki koy gouverner war na bàyyi xel ne bu mu jàpp rek ne commune la comme yeneen communes yi mais war na am beneen beneen initiative boo xam ne bi parce que boo jëlee Saly dëkk la boo xam ne au niveau national au niveau international ñëpp koy fréquenter personnalité bu nekk ci àdduna bi day wàcc ci Saly kon nag soo jëlee équipe municipale bi depuis sa création 2009 man la yàlla dogal ma nekk fi maire bon équipe bi nag teel na comprendre ne ñun il faut ñu def ay efforts yoo xam ne yi dana permettre ñu xam ne Saly ñun ñi ko jiite jox nañ ko statut particulier dëgg la te loolu daf ñuy permettre ñu mën a gën a dem taalali état loxo taalal ñi nga xam ne c'est des bailleurs de fonds taalal leen loxo pour ñu gën ñu jàppale mais ñu saluer aussi présence su hôtel yi nga xam ne ñu ngi fii parce que yàlla may nañu bon man sama sens bien avant que may nekk le maire de Saly baa ngi jiitoon benn association bu ñuy wax comité de rénovation mun naa wax ne association boobu moo ma porté ba ma yegg si fi ma yegg si donc vraiment hôteliers yi aussi directeur u hôtel yi fi nekk seen personnel ñëpp participer ci développement dëkk bi parce que ñëpp ñoo ma jàppale par rapport ak ci ñi ma doon jàppale xale yi ñuy dem ci hôtel yi di defi stage ñu di leen jël ñuy am métier ñu di leen jël maanaam ñëpp ci participer ba ni yàlla dogalee ma nekk président communal bu Malicounda parce que Malicounda bi ngay dégg fii maire Maguette Sène nekk man def naa fa fukki at ak juróom-ñaar def naa fa 17 ans foofu la Saly bokkoon depuis 1972 Saly mu ngi bokkoon ci commune ruralu Malicounda ma am honneur def fa 2 mandats en tant que conseiller 2002 ba 2008 ma nekkoon président commune rurale bu Malicounda bon depuis ñu génn Saly def ko commune ma nekk maire bi mais li ma fi nekkee aussi mooy 95% personnel bi conseil yi pratiquement ñëpp fi lañ dëkk xam nañ li nga xam ne moo leen di xaar après mission bi li leen di xaar mooy seen doom yi war a fréquenter nit ñi lan lañ leen di nettali ne seen papa yi bi ñu fi nekkee yore commune bi lan lañ fi def gis nga lii mooy suñu ressource émergement yi képp kuy xëy si da ngay ñëw 8h moins daf la war a fekk fii voilà du mairie commune boo xam ne du heure bu la neexee ngay duggee heure bu la neexee ngay génn donc da ngay ñëw wane ne man ñëw naa heure tel pointé wu sooy wàcc aussi da ngay pointé wu wane ne wàcc naa heure tel donc mairie la boo commune la boo xam ne c'est très bien organisé donc fii mooy commission domaniale voilà kii nekk fii mooy def accueil bi moo leen di accueillir voilà ok voilà gis nga fii mooy état civil bi waaw lépp lu jëm ci naissance yeeg décès yeeg mariage yeeg yëpp c'est ici donc soo jëlee aussi c'est informatisé waaw ñun bokk nañ ci 67 communes yi nga xam ne déjà dañu informatiser seen lépp quoi voilà
c'est xoolal ndax porte bi ubbeeku na voilà gis nga ko. oui voilà donc gis. madame Anne. voilà fii mooy bureau moom mooy patronu personnel bi yëpp mooy seen kilifa. waaw c'est une dame mais elle est très brave. xam na métier bi sawar na vraiment liggéeykat la yàlla may ko aussi mu am sensu personnel buy suivre moom li nga xam ne moom lay def donc moom fii mooy bureau donc fii la responsable mademoiselle ñoom ñëpp nag ay mademoiselle lañ Kouta Diakhaté ak Koumba Ba ñoom ñoo fi nekk quoi super voilà soo jëlee fii mooy cellule voilà hein voilà cellule de passation voilà fii ñii lépp lu jëm si wàllu marché ñii ñoo ko yore bu njëkk ba bi ñuy door a commencé comme personnel bi doyul woon dama ko boole woon ak la comptabilité mais depuis pratiquement 4 ans dañ ko détaché mu nekk service moom it la responsable c'est une dame voilà waaw Bey Diop waaw mu ngi fi nekk ak benn càmmiñam bu ñuy wax monsieur Sy mais vraiment ça marche très fort voilà fii mooy salle conseil municipal bi voilà c'est là voilà ok donc soo jëlee fii le conseil municipal c'est 56 conseillers mais y compris le bureau municipal bi 4 adjoints le plus le maire ça fait 5 personnes mais si biir 56 yi lañ bokk quoi. bâtiment bi ngay gis ni moom mooy école primaire bi remplacer école bi parce que fii école bi nekk laa am 5 hectares et demi pour tabax stade municipal te mënoo toj école te tabaxoo école donc fii j'ai mis 268 millions pour tabax kii pour tabax école moom lañ nekk. Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb xoolal soo yónnee 20 000 francs 160 francs rek kese ngay fay nga ni billahi télécharger leen gaaw seen application Orange Money weesu na kalpe. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supémax. Vous ont offert Summer Fun Show saison 1.